xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di El Hadji Ousseynou Diouf di akub ancien international ci équipe nationale bu réewu Sénégal daal dinay jàppanteeg ex jabaram bii di Valérie Bissop te li ni mel daal dinay sabab ñaari ñooñee daal di teeri ci kanamu yoonu réewu Sénégal. coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Valérie Bissop ne depuis ba mu divorcé kii di El Hadji Ousseynou Diouf le 12 juillet 2023 bi ñu génn te ne si li ni mel juge bi jëloon ndogal daal di koy dénk gàddu seen doom bi nga xam ne moom moo jaar seen diggante te muy Keyla ba noppi daal di sant kii di El Hadji Ousseynou Diouf ngir chaque at bu yàlla sàkk muy joxe pension alimentaire Keyla lu tolloog 500 000 francs CFA. daal di jël frais scolaire am ak frais médical am yépp ne ginnaaw ba juge bi jëlee woon ndogal loolee daal di koy teg ci ndodd kii di El Hadji Ousseynou Diouf ne kookee respecté wu dara ci ndogal li nga xam ne moom la juge bi jëloon. ne kii di El Hadji Ousseynou Diouf daal dinay toog lu tolloog ñaari at jébbalul 0 franc doomam boobee di Keyla nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm ancien jëkkëram bii di El Hadji Ousseynou Diouf di sàkku ci moom ngir mu daal di koy fay 10 millions de pension alimentaire yi nga xam ne moom la waroon di jébbal doomam bii di Keyla ne tamit ginnaaw loolee day daal di sàkku ci kii di El Hadji Ousseynou Diouf ngir mu daal di fay lu tolloog 20 millions de francs CFA dommages et intérêts jëmale ko ci préjudice yi nga xam ne moom moo sabab doomam bii di Keyla daal di koy dund ndax ne kookee mineur la te lu mu doon ñàkk a jot ci xaalis boobee sabab na mu daal di amal naka sudut noonu yu bëri nee nag lu muy sàkku ci yoonu réewu Sénégal moom mooy kii di El Hadji Ousseynou Diouf daal di koy jébbal 10 millions yi waaye tamit daal di koy jébbalaat yeneen 20 millions yi muy 30 millions jëmale ko ci lu mu jékki-jékki woon daal di abandonné famem waaye tamit lu mu jékki-jékki woon bañoon ne du fay benn ration alimentaire jëmale ko ci doomam bii di Keyla. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.